seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba di ñëw ak yéen ci suñu juróom benneelu bind ci Kun Kaatiman sëñ bi nee na la del nëbb sa lor ak sa ñàkk kon da nga am li nga bëgg da nga kawe sag maas bul bari jàmbat muñal lor yi muñ ko ba nit ñi jàpp ne yaa ngi xéewal xam-xam dee fa ko jox ku ragal xiif xam-xam suñ borom muñ kat dëgg la koy jox soo bëggee xam-xam nag saxal ci bind ak ci di nafar sax ci nafar di yër bul yittewoo wërsëg yàlla ñu borom mbindéef yi moo warlul wërsëg ki nga xam ne day jàng kon waxsal ilaha li diinihi mutaxaafatan isla yanaalu ilma asim mujrimu kon ragalal yàlla alxasiyatu nag mooy ragal gu ñu kooj ak màggal ak wormaal alxasiyatu mooy ragal goo xam ne dafa ànd ak màggal ak wormaal kon màggalal yàlla ragal ko wormaal ko ba noppi nag li diini yi mutaxaafan na nga xër ci sàmm mbiri diine lam ci jublu rek mooy taqool ak ahkaamu sharia te tere te moytandiku yi ñu tere lu tax ma ne nag ragalal yàlla te sàmm diineem li tax ma waxala ko laa yanaalul ilma xaasim mujrim ngir kuy may yàlla tey tooñkat kooku moom du am xam-xam laa yanaalu mu def ko ni ñu ko nam rek mooy kii mooy yàlla tey tooñkat du am xam-xam alxaas yi mooy kii mooy yàlla te du def ndigalam al mujrim mooy kii def bàkkaar yi kiy toggee bàkkaar yi kon kuy mooy yàlla ak kuy def bàkkaar yi ak di yàlla santaane nga bañ koo def mooy ndigalu yàlla yi loolee ku koy def suñ borom du la jox xam-xam kon boo bëggee xam-xam sàmmal diine lépp lu diine dégg la def ko ragal yàlla te moytu ko nag mooy ak tooñ kon bayit wi dafay wane ne ragal yàlla ak sax ci njub sart la ngir am xam-xam bu am njariñ kii mooy yàlla bu ca wéyee te tuubul ñu xañ ko leeru xam-xam ndax dëgg xam-xam leer la ci yàlla te leeru yàlla nag duñ ko jox ko mooy ndigalu yàlla yi mooy yàlla sax day naqaril xel waaye di wowal xol kon ni ko imaamu Saafi waxee woon man de damaa jàmbat benn borom xam-xam sama am jafe-jafe wattu ma ko dara mu digal ma bàyyi may kon sàkku xam-xam dafay laaj xol bu sell te kii mooy yàlla xolam dafay jaxasoog bànneex yi du mën a am xam-xam wala mu am dégg gu wér kon xam-xam du ay maxlumaat rek waaye leer la goo xam ne yàlla dafay jëmbat ci xolub ci ko neex te leer googu nag defu ko jox lu dul ko xolam laab ak ragal yàlla kon
bayit bi bayit bu am solo la boole xam-xam ak jëfe ngir boo xamee te jëfewoo te ragaloo yàlla sa xam-xam boobu day mujj nekk lay sa kaw yamal xiyaam kon daal bayit bi day ñaaxe ci ragal yàlla sàmm diine xamle ne mooy yàlla ku koy def doo am xam-xam ndax képp koy muy yàlla dañ koy xañ leeru xam-xam dëgg xam-xam kon waxsal ilaaha kon ragalal yàlla ba noppi sàmm diine ndax ñaar yooyu mooy tax nga mën a am xam-xam ndax xam-xam def ko jox mooy kat def ko jox mu jëlew ki bañ a jëfe ndigal yi ak ki mooy ndigal yi comme ci ma rek sun borom du la jox xam-xam kon bayit la bayit wu am solo ci kiy sàkko xam-xam mu dégg ko sàllu ragal yàlla te wax na alxasiyatu mooy ragal gu ànd ak màggal ak wormaal ba noppi sàmm diine ragalal yàlla te ragal mbugalam ragal yàlla dëgg-dëgg mooy fondement xam-xam bu am njëriñ sun borom sax wax na ko innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama kon ragal yàlla gi xasitullahi gi mi ngi bokk ci melaw ñi am xam-xam dëgg kon sàmmal diineem nag xam-xam rek doyul de soo amee xam-xam ba noppi nag da nga ciy boole jëf ak taxaw ndigalu yàlla yi te bàyyi tere yi kon wattu diine sàmm diine du ci xam rek waaye da ngay jëfee li nga xam ànd ak topp gu dëggu waaye mu leeral nag ci xàbbu mujj bi ne mooy yàlla day dox diggante nit ki ak xam-xam bu am njëriñ islaa yanaalul ilma xaasin mu yëngu sëriñ bi leeral ne mooy yàlla dafay kiiraay ci leeru xam-xam bu ko defee nag kii mooy yàlla dañ koy xañ dégg ko wér kon bàkkaar day wowal xol waaye bàkkaar day naqaril am xel kon diggante ragal yàlla ak xam-xam ragal yàlla sart la ngir am dégg gu wér wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla yàlla xamal leen kon sëñ bi day mooy fa ne ko loo di sàkku xam-xam tey mu yàlla day xañe ak dégg kon ragalal yàlla boole ko di sàkko xam-xam kon alxasiyatu wa taqwa ñaar yi ñooy caabi xam-xam ak dégg gu wér mooy yàlla day xañ nit ki barkeb xam-xam xifsu diine sàmm diine mooy fondement ba te xam-xam nag bu ànd ak jëf ju baax amul njariñ day nekk saw aw lay sa kaw ëllëg kon ku bëgg am xam-xam bu am njariñ na boole xamlu ak ragal yàlla ak jëf ju baax kon waxsal ilaha nanga ragal yàlla ragal gu ànd ak màggal ko ak wormaal ko jëfe ay ndigalam bàyyi ay tireem loolu mooy alxasiyatullah kon alxawfu mooy nga ragal dara loo xam ni dafa raglu moo xam aadiya la wala dunyawe alxasiyatu nag ragal la gu xaas ci yàlla ragal goo xam ne mi ngi jógee ci xam màggaayu yàlla ragal la goo xam ne day womat borom jëwal ko ci fa ndigalu yàlla yi bàyyi tere yi ak jëf ju baax kon dëgg xam-xam ñu ngi koy amee
ci alxasiyatu te mooy ragal yàlla innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama kon alxasiyatu gi lu am solo la mooy tax nit ki mën a àgg ci xam-xam bu am njëriñ moo tax imaamu Malik waxoon na ak Shaafi ne ko yàlla day sànni ak leer ci sa xol leer googu nag bul ko fayee lu na mukk mooy alxasiyatu waxsal ilaah googu day tax nit ki am njéggalu ko suñu borom wala man xaafa maqaama rabbihi jannataani xasiyatu googu day tax nit ki sax ci dëgg te ku ragal yàlla doo ragal leneen lu dul yàlla te day sax ci diineem ak lu mën a xew kon lii sëñ bi jëmale ci kiy sàkku xam-xam lu am solo la te mooy ragal yàlla ba noppi nag sàmm wattu diine te mooy lislaam bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi sallallahu alayhi wa sallam waaye mutaxaafisan mooy nga ngoy nga xër ci jëfe sa diine ci mbooleem fànn dund gépp pour ci sàggan sàmm diine nag la ci njëkk mooy ngoy ci pas-pas bu wér gëm yàlla wéetal ko topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm farata yi joxe julli woor asaka aj makka bàyyi yu araam sori mooy yàlla ràngoo jikko yu baax yi dëggal kóolute maandu rafetal moyta na ko jëw wax la ca ginnaaw dëgg ak mbañeel tasaare xam-xam woote jëme ci xam-xam ci wax ak jëf ak comportement di xamal ñeneen ñi xër ci leen laabire lii mooy sàmm diine inna alladina xaalu rabbuna allah summa staqaamu falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun moom nag day waral barke ci xam-xam ak ci jëf laa yanaalul ilma aasil mujrim nag mooy nag xam-xam moom bu am njariñ tey xëcc nit ki mu jëf lu baax kuy mooy yàlla du ko am kuy toggoo bàkkaar yi te taxaw jaamu yàlla kooku moom du ko am yàlla du ko jox kàccoor du ko jox mujrim kuy jéggi xuduudallah yi di ko tey kooku yàlla du ko jox xam-xam bi am njëriñ dëgg nga xam ne leer la goo xam ne yàlla da koy sànni ci xolub jaam bu baax kon bayit bi daal am na solo waxsal ilaaha li diinihi mutaxaafisan laa yanaalul ilma aasil mujrim kon kii soo bëggee am xam-xam yow mi sàkku xam-xam soril mooy yàlla soril tooñ bàyyil nuur ci bakkaar yi te ragal yàlla te sàmm sa diine ndax xam-xam leer la yàlla du ko def lu dul ci xol bu set xol bu laab nga xam ne boroom day ragal yàlla ba noppi di topp ay ndigalam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh